tajuudu bil hulumi wal amali xaa'idatun li suuli wal amali ne tajuudu dina tabe bil hulumi ci xam-xam wal amali ak i jëf xaa'idatun aji womat la li suuli ci aajo wal amali ak i mébét maanaam fatihatul kitaab boo bëggee am xam-xam nee na da ngay jël ndox nga jàng bismillaahi rahmaani rahiim 787 tifli ko ci suba boo xëyee naan ba mu juróom-ñaari fan ne loo déggati mokkal loo xam doo fàtte kon dina joxe xam-xam dina joxe njëriñ da ngay jàng Fatiha da ngay jàng bismillaahi rahmaani rahiim 787 bu mujj bi nga jeexal Fatiha tifli ko ci ndox nag jox ko sa doom muy naan juróom-ñaari suba bu xëyee balaa lekk dara wala yow nga naan ko loo déggati mokkal te loo xam doo fàtte bu yàggee xam-xam bari kon nag dina joxe xam-xam sëñ Tuubaa daal doy na waar alhamdulillahi zil ghufrani wal karami summa salamani al khalqi kullihim alhamdulillahi comme gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gan nga ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii ci commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga ci jot. bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné